dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm Zoom info ma xëyoon ca palais de justice bu Ndakaaru xëy na ñoo yeggee ani lan moo fa tukkee woon atteb imam Ndaw mi ñu waroon amal dëmb dakkaat nañ ko ba fukki fan ak ñeent ci weeru mars bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Zoom info la sabab boobu le dàkk du lenn lu dul tàbb attekat bu bees bi nga xam ne tàbb nañ ko ci dossier boobu waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy défense bi ñoom taxaw nañ temm ngir rek génne ki nga xam ne moom mooy imam Ndaw ci boobu le dossier moo tax lu ñu doon sàkku ci attekat bi di Samba Kane mi fa wuutu juge bi di Lamotte mooy ñu wóolu ki nga xam ne moom mooy commandant section de recherche bu gendarmerie ak ki nga xam ne moom mooy commissaire division des investigations criminelles sàkku bi nga xam ne ñoo ngi ko doon sàkku ngir rek wóolu commissaire Ibrahima Diop ak ki nga xam ne moom mooy capitaine Diack moo nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi di 24 heures waaye nag li nga xam ne moom lañ doon sàkku tribunal bi da koo dàkkal moo tax nag avocat yi mer ba futtu kay mooy Idrissa Seck mi jël xalimaam di bind ab bataaxal ki nga xam ne moom mooy Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Le Quotidien ki nga xam ne moom mooy njiitalu parti bi di réew mi Idrissa Seck moom lu muy sàkku ci Macky Sall mooy mu siwal accord bi nga xam ne moom la ñu signé te mu jëm ci wàllum gaz ak pétrole ci diggante Sénégal ak Mauritanie ba noppi nag Idrissa Seck di ñaawlu bu baax li nga xam ne moom la Macky Sall nangu ci lu jëm ci wàllum Petrotim bi nga xam ne dara jaaru cee yoon mbirum gaz ak pétrole diggante Sénégal ak Mauritanie war nañ koo mën a siwal ba ñëpp mën cee jot moo tax yéenekaay bi di Tribune jàpp ci xëtam bu njëkk Idi moom songu na ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ba noppi di xamle Macky Sall moo ngi def kem kattanam waaye la mu mën moo bëriwul ndax njiit bu baax mooy kuy wuyoo ñaari tur tooñataa yóbtataa ko ci gàttal daal mooy njiit boo xam ne du tooñ te du fayantoo yéenekaay groupe Walfadjri bi ci xëtam bu njëkk mu jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Karim Wade ak Khalifa Sall du ñu bokk ci jongante njiitum réew yi ñu dëgmal moo tax mu jàpp ne ki nga xam ne moo fi des mooy Idrissa Seck waaye Idrissa Seck ndaamal Kajoor boobu bu moytul sax dinañ ko faagaagal ba du bokk ci li nga xam ne moom moo jëm ci wotewu 2019 li nga xam ne moom la ku jégi taxawal mooy léegi ñu bañ a am benn candidat li ñu bëgg mooy ku jégi am candidat yu bëri ngir rek daan ki nga xam ne moom mooy Macky Sall bu ñu sukkandikoo yéenekaay bi di Sud Quotidien Ousmane Sonko njiitalu Pastef moom jàpp na ne bu ñu amee benn candidat ci li nga xam ne moom mooy ku jégi mooy que Macky Sall dina gagné ci premier tour bi suñu bëggee am suñuy nit professeur El Hadji Issa Sall bu PUR moom jàpp na ne mooy que kenn ku ci ne ca fa nga nekk nga béyee fa sa waar ca waar wa Vox Populi mi xëy ànd ak ñun ca li nga xam ne moom mooy kunun ak jeye bi nga xam ne moom lañ ca nemmeeku Mahabas moo faat ab xaritam ba noppi faat boppam Mahabas na gannaaw bu mu jëlee ab fetel dóor ko ki nga xam ne moom mooy Mamadou Kole Jaxate dafa jëlaat li nga xam ne moom mooy boobule fetel mu dóor ko boppam yéenekaay bi di Observateur moom it moo ngi woon ca diwaanu kunun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom lañ ca nemmeeku jamono ñu ne métti na dis na te tiis na ndax Mahabas mu faat xaritam ba noppi dóor boppam fetel la ko sabab yéenekaay bi dikk na ci jàpp na ne ab bor la boo xam ne buñ ko xaymaa moo ngi toll ci téeméer ak juróom fukki millions ci suñuy koppar ak marché boo xam ne jëmoon na ci wàllum tabax bi nga xam ne amoon nañ ko ci diwaanu cité des douanes bu nekk ci diwaanu kunun loolu nag tax na ba deret tuuru moo tax jamono jiñ ne ña dëkkee ci diwaanu kunun ñooy dund safara ka dund safara dëgg mooy Paris Saint-Germain dëmb ci jongante bi nga xam ne moo ngi ko doon amal ak équipe bii di Real Madrid yéenekaay bi di Stades jàpp ne ki nga xam ne moom moo faagaagal wala ki nga xam ne moom moo lor ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Paris Saint-Germain du kenn ku dul Cristiano Ronaldo ndaanaan ba beneen ndaanaan ci Sénégal la bàyyeekoo mooy Sadio Mané mi wone boppam ci diggante Liverpool ak FC Porto Sadio Mané dugal na lu toll ci ñetti bal ani kan moo war a doon ndaanaan ci ngoonu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ci stade Léopold Sédar Senghor bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di sunu lamb Papa Sow moom dëggal na boppam nee na moom moo gën a taxaw te moom moo gën a am xarañte ngir rek daan ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé waaye farandoo Ama itam ku mel ni Jules Baldé yëkkati na ay kaddu ndax nee na Papa Sow bu bés ba dina gis ab gaynde boo xam ne musu koo gis jàngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm